ñi tënk lool ci li nga xam ne moom la doon wax léegi. Gannaaw ba mu waxee ne tey waxtaanu jooyu xol la, nee na ndax bi mbir mi amee ba léegi moom mu ngi teju ci biir di jooy, ndax mbir mi dépassé na ko. Kon ci loolu tey mu woo leen ñu waxtaan ci li nga xam ne moom la ñu bokk ñun ñëpp, te mooy Sénégal. Nee na mu ngi balu ak ñëpp, waaye ni mu ngi ñaanal d' abord ci mbas mii nga xam ni moom la fi fitna bi fekk, ñi nga xam ne seen bakkan rey des na ci. Sëriñ bi nee na mu ngi leen di ñaanal yàlla xaare leen aljanna. Ñi nga xam ne ñu ngi ci lalu hôpitaux yi wala ñi nekk ci kër yi ñi leen di saytu ci feebar bi, sëriñ bi nee na mu ngi ñaan yàlla yal na yàlla fëgg seen i nopp ba ñu wér ñoom ñëpp. Gannaaw loolu nee na tey li nga xam ne moo ñu dajale fii tey mooy lu suxal ñëpp, li ñëpp di wax, te mooy Sénégal mu war a am jàmm. Mu ngi ñaan képp koo xam ne mbir mii nga xam ne moo nekk di dox xam nga ci dara, nga taxaw ba mbir mi mën a jeex ci jàmm, ñëpp delluwaat ci seen activité. Nee na nañu bokk xalaat, nañu bokk yéene, ndax Sénégal benn la. Jullit bi moomu ko bàyyi chrétien bi, chrétien bi moomu ko bàyyi jullit bi, waaye keneen itamit moomu ko bàyyi ki ci des. Kon Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Comme Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk, comme bu amee jàmm ñun ñëppay am jàmm. Nee na amuñu fenn fudul Sénégal, amuñu fenn fudul Sénégal. Sénégal la ñu yaakaar. Kon Sénégal moom lay ñaan mbooleem ñi nga xam ni mbir mi di nekk di dem, xam nañ ci dara wala mën nañ ci dara. Sëriñ bi nee na mu ngi leen di ñaan bu baax a baax a baax ba ngeen def ci li ngeen mën ba fitna bi jeex. Mu teg ci ay aaya yoo xam ni yàlla ko wax, yàlla nee na ah moytu leen ma fitna boo xam ne yéen a ngi koy taal, te su ngeen ko taalee du yem ci ñi nga xam ne ñoo ko taal. Te ñun ñëpp gis nañu Sénégal fépp yëngu na. Nee na ku yaakaar ne lii lu ndaw la, yaa ngi nax sa bopp de, ndax fu mu jëm ñun xamuñu ko. Ñun lu ñu xam mooy lu ñu gis, waaye lu ñëwagul yàlla ko xam, ak ñi nga xam ne ñu ngi jaamu yàlla, yàlla léele mu woon leen. Ba tax na loolu mu ngi talal loxoom di ñaan mbooleem ñi nga xam ne ñoom ñoo man dara wala ñoo xam dara ci mbir mi mu mën a jeex ni mu gën a gaawee. Fu mu jeexalee tëj waxtaanam mooy nañu bokk boole xol yi, nañu boole xol yi ànd nekk benn. Loolu moo ñuy jox jàmm Sénégal, loolu mooy tax ba Sénégal jëm kanam. Waaye bu ñuy féewaloo kenn ku nekk di wax ne man maa la gën wala maa la gën xeet wala maa la gën nangam, sëriñ bi nee na loolu duñu jëmale fenn. Mu joxe misaal ñett nit ñoo xam ni ñu ngi doon ànd, yàlla mayu leen dara, waaye ñu doon ànd ci ñàkk bi ñu ñàkk. Léeg-léeg dañuy dem ci tefes géej, bu ñu foree ay jën yoo xam ne dañoo nëbb, ñu jël ko dem wowal ko ba mu wow, ñu dem jaay ko. Yàlla def benn bés ñu dem ci tefes géej boobu, ñi fekk fa li nga xam ni mooy saako wurus. Ba ñu ko gisee ñu ne ah kon de ñun de suñu ñàkk jeex na bés niki tey. Yàlla daal di wàccee ci ñoom, nattu leen li nga xam ne mooy xiif. Ñu yónnee kenn ci ñoom ñett, xanaa ñoom ñaar ñu des. Kenn ki ñu ne demal ci dëkk bi nga xool ñam yu gën, nga jënd ko, nga ñëw ñu lekk. Bu ñu lekkee ba pare ba kenn ku nekk regg, ñu daal di séddoo li nga xam ne mooy alal bi ñu yàlla jox. Kooka nga xam ne moom moo dem ci dëkk bi di jënd, dem na ba mu jënd lekk ba pare, mu am xalaat bu bon jëmale ko ci ñaar ñii nga xam ne ñoom la bàyyi ci tefesu géej bi. Mu ne léegi de xaalis bi ma bàyyi fële, su ma defee tooke, te mooy poson, ci ñam wi nga xam ni moom laa leen yóbbu. Su ma leen yóbboo bu ñu ko lekkee ñu dee, man ma daal di féetewoo li nga xam ne mooy saako bi, xanaa dina bëre. Ba mu xalaatee loolu moom mu lekk ba rek mu daal di poson def tooke ci ñam yi nga xam ne moo desoon, mu andi ko. Ba mu ñëwee ba jub leen ñoom it bañ ko séenee, ah comme seen xol yi tamit baaxul, ñoom ñu daal di xalaat ne ñun de li ñu xalaat mooy kii di ñëw, bu ñëwee ba yegsi ah nañu ko rey. Buñ ko reyee ba pare ñu lekk ba rek, xanaa ñun ñaar bu ñu séddoo fi nga xam ne ñett séddalu ko lay doon, mu nekk ñaar, dana gën a baax, dina gën a bëree. Xoolal seen xal xalaat bu bon.
bi waji ñëwé ñu daldi ko ray bañ ko réé ba paré nak daldi fété wo ndabli lek kenn ku nek ñu lek lek bereg bañu lekke ba paré nak ñom ñëpp daldi dé saako bi daldi dess néna misal mu mag la mo xamné kenn ku nek war nga ci xalaat néna Sénégal buñ ko bayé nonu mu tumaranké Sénégal suñu réew la ñun ñi ak yeen ñuy déglu Sénégal lañu yaakar amuñ fenn fuñu yaakar néna mu ngi massaw ñëpp nak mu ngi massaw képp ko xamné sa alal desna ci mbir mi wala sa ruh desna wala sa deret genn na ci mbir mi wala nga ñak dara ci mbir mi sëriñ bi néna mu ngi lay massaw bu baaxa baax di ñaan Sénégal yépp ñu nekk ben ñu daldi def ben sey ñu yobbu Sénégal fi gën wa salaamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Sénégal suñu réew la ñun ñi ak yeen ñuy déglu Sénégal lañu yaakar amuñ fenn fuñu yaakar néna mu ngi massaw ñëpp. Journal.